en fait sama yaay jille bi laa fekk sama nekk man ak sama jëkkër nekkul nag dama jekk saay ma signalé ko ma gis ko lii déedéet parce que suñu kër dafa am sama benn rakk yaay xale la nii rek mais ni ma ko magee bariwul sama yaay ak sama jëkkër ak tout temps dañuy nekk sama nekk mais xamul luñ fay def bi ma ko waxee nag man tamit gëwuma ko parce que man sama jëkkër liggéeyul dafa ñàkk jom dama dugg ci moom ba pare dama ko réccu suñu kër lay nekk lépp man la maa ko yor et tout léegi après man tamit bu ma ko waxee fekk caméra yi mi ngi kër ga man bëgguma ko yebal ci kër ga bëgguma ko yebal ci caméra yi ma nekk ko nekka léegi garaaw xëy na dafa am lu mu fay def rek affaire yooyu noonu léegi man bi ma ñibbisee man na 2 semaines noonu nekkuma woon nag parce que man sax laaj naa ko à tout temps su ma ko laajee mu ni ma mi ngi fi et tout bi ma ñibbisee ma xool caméra yi bi ma xoolee caméra yi ma fekk ko man sama néeg sama kaw lal ñoom ñaar ñuy def lu leen neex après man tamit bi ma ñëwee sama xol bi jeex affaire yooyu noonu ma dem ci sama maam boo xam ne moo gis sama yaay ma dem waxtaan ak moom ni ma léegi soo ko waxee kër dina tas ma ne ko nag man léegi mënatuma ko mën ma wax sama maam mi moom bés bi ma ko waxee loolu dina ma bàyyi àddina ak àllaaxira ma ne ko léegi man duma ko wax mais man baara mënatuma nekk ak moom ilaa ni ko léegi kër gi mënatuñ ko mënatu ma bëgg nga dem ñibbi sa kër yaay sama papa dama naa lu tax ma ne ko dara man maa bëggatul nekk ak moom ba tey jii nii mi ngi seen kër man dong maa nekk suñ kër ak sama yaay bi mais sama yaay bi sax sama papa démb la may laaj naan ma sa comportement bi ak moom léegi lan moo ko waral parce que ay at yéen ñaa kenn mus leen dégg ba tey jii nii ngay nekk def yi lan moo tax ma ne sama papa dara léegi dama leen bëgg a bàyyi kër gi dem uti sama appartement boobu parce que xam naa loolu mooy may finalement instant bi man maa ngi sama kër maam sama maam nag nee na moom bëggul tas kër bëggul tas mbokk te bu ma ko mës a wax sama papa parce que su ma ko waxee sama papa dina ko bàyyi tam àdduna bi dina ko toog te lu mu bon ma xool ci sama rakk yi nga xamante si nii ay doom lañ te seen lépp man la ëllëg bën lañ may xoolee dama pa man sama jëkkër suul naa ko àdduna du yàgg ba mu nekkati man ak moom mais sama problème mooy que man xaw ma tey jii man lan laa war a def que dama ko war a wax sama papa xaw ma lu ma ko war a def parce que mënta nëbbu tax ma bëgg lan moo tax ma bàyyi ko lan moo tax ma bëgg tas ak moom tout le temps daf may laaj loolu moo tax lii mënul nëbbu te sama maam ñaan na ma sonn moom laa xam dama nekkee xale ba tey sama yaay dafa gaañ nee na bis ba ma ko waxee te dina ma bàyyi instant bi dama jaxasoo su may liggéey sax dama xam lu may def defe na ko parce que même ñaa mosuñu am problème te lépp la koy defal man mii dama ko daan jàppale ci lépp dama xaar sax sama papa defal ko lépp lu mu bëgg dama ko daan defal ba ci ay doomam ñoom ñëpp man la seen yëre seen daal seen ouverture école bu leen ko fekkee école sax man la ñuy woo duñu woo sax seen yaay instant bi dama jaxasoo xaw ma lu may def sama jëkkër ji balaa may ma ko parce que góor la rek tey jii bu sama tata tey jii man xalaatuma woon tey at dana def lii nii sa jëkkër góor la rek mooy lan ma chérie góor la rek sa tata bi da koo forcé ne ko par force kaay soquma ah yow tamit bu ko utal lay góor la waaye moo dem jël awraam bu dijj bu xaw ma bu ndaw dem dugal ci aana kenn du moom am fa ay aller retour yu am jom kon kenn du moom tamit ci xale ci mim réew bu ko utal lay de mooy yéen lu njig njaag mooy njaag moom waroon naa seexlu di dem kële sa lu mu ci mën a doon sa belle-mère la du sa yaay waaye sa jëkkër di séq ak yow waroon naa seexlu di dem di séq ak sa jabaru papa moom mooy doomaraam moo gën a doomaraam ñëpp kenn du moom yéen ma chérie daal bàyyil mu sedd sa jëkkër moom bu àdduna yàgg ba mu comme moom seexluwul tëdd ak sa belle-mère du seexlu tëdd ak sa sœur loolu moom jarul sax wax àdduna di yàgg ba nekk man ak moom damay sant yàlla ba ma si amul doom àdduna di yàgg ba mu nekk man ak moom ci kërug àddina kon nag xayru banaa ko ba balu takk ci moom. salaamaaleykum dal leen ak jàmm sur Confidence tey nag dañoo ñëw pour ñu aborder benn sujet boo xamante ne dafa sensible soxna si nag faatu la waaye dafa am lu metti si jëkkëram jëkkër ji amul leen lu muy def lu dul tëdd tàntu jabar ji comme ni ngeen ko déggee dafa nekk mbir moo xamante ne dafa choquant teg si xel xalaatul benn yoon nit dina am sañ-sañ def lu mel nii xale bu jigéen bi li tax mu découvrir lii mu di dafa installé ay caméra de surveillance yu biir kër gi mu amoon kenn ku ko wax ne dafay gis souvent tante gi ak jëkkër yi dañuy faral di nekk si biir néeg bi loolu nag intrigué ko ba tax na mu def ay petit enquête mu am lu ko leer nañ ci mbir mi bu mu yëgee affaire bi nag métti na ko loolu ba looloo waral mu ñaan baat jëkkër ji nag dafa ñëwoon si kër gi
maanaam xale bu jigéen bi papaam moom kër gi ba looloo waral nag xale bu góor bi si lay daalit kiti kër gi waaye teewul ne ba léegi nii mbir mi da koo metti te xelam moo koy jox pour ma wax ko papa ji parce que papa ji xamul benn yoon kene li ni mel mooy xew si biir kër gi loolu moo waral nag soxna si ñëw si ñun pour jox ñu confidence am bii nii jamono gi nag mu ngi fi tumuranke gu méttee diggante entre da ko war a wax papa ji am déet jamono gi nag jaxasoo na ñu ngi lay laaj nag seen xalaat à travers les commentaires parce que mbir mi complexe na teg si compliqué bu baax a baax ñu lay laaj nag seen xalaat bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bu fekkee ne apprécié ngeen su leen neexee aussi mën ngeen laisser benn pouce bleu ci ce ñu ngi waxante ba beneen sur suñu yeneen confident sur 2K Dakar.